asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak juróom ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na. li ñu ci tere rek wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi yow yàlla sa yërmande laa yaakaar yàlla bul ma bàyyi sama bopp lu toll ni xefe xippi yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp amul benn buur bu dul yow. allahumma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslix li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. allahumma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslix li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dafa woote ci ak réer am na bàkkaar bu toll ne kem ña ko wuyu si te du wàññi dara ci seen bàkkaar. xadiis bi muslim génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa man daa ila dalaala kaana alayhi min al ismi mislu aathaami man tabi'ahu laa yanqutu dalika min aathaamihim shay'a axrajahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h24 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent takkusaan 16h24 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent timis 19h0 juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara gee 20h11 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di so 18h56 yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.